ñun ñoo taxaw fii tey di woote justice pour Fatma Diagne ndax li Fatma Diagne dund nii ba génn àdduna ñu bëri ci ñun ñu ngi koy dund dañ lay tëral ci suuf man accouché naa fa sama benn doom 7 personnes am nañ doom ci suuf ci sama kanam biñ ne maa tëddal ci suuf dama ne suuf si du ma fi tëdd ndax deret ji du tax sama yaram ñu mere ma di ma këll-këllee dugg naa fa 21 heures ñu war maa defal garab ba 3 heures du matin lañ ma koy doog a defal ndax lan di ma këll-këllee di ma wax lu leen neex naan ma yow bu fekkee da ngaa gën di tëdd ci suuf ba da doo tëdd ci suuf may leen man du ma tëdd ci ay deret pour am doom fi ñu toog ci basang gi ba as ndaw rakkam mu indi fa rakkam muy taaw mu ne ma man de sama rakk am na doom waaye doom ji dafa loru ma ne mu ne ma médecin yi sage-femme yi ñoo ko rey ma ne ko ci ban anam lañ ko reyee mu ne ma xale bi dañ koo tëral ci basang gi muy matu ba doom ji ñëw mu yuuxu médecin bi sage-femme bi ne ko sama doom ngi judd mu ne ko jógal yéeg ci kaw taabal ji bi xale bi jógee rek la doom ji ne put jiital doq gi xale bi dee barki Serigne Touba Mbacke. jigéen ñi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ wax dëgg yàllaam Fatma Diagne dafa feeñ la waaye am na ñu mel ne Fatma Diagne ñu nekk ci dëkk bi da ngay gis gor su daw ba day ci jigéen ñi jaboot gisut baay gisut kenn waroon na mën a toog tey uuf njabootam ñu xañ ko nii xañ na nag yàlla dëgg la de waaye tamit yaakaar naa am na loo xam ne ci ay mbokkam li ñu wax négligé ci la bokk. L'information fiable en un clic. Fatma Diagne di soxna si nga xam ni moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ne da doon am doom ca clinique bu Baklin tey ñu ngi fii ci gaar bu ndaw ay mbokkam ay am di jàmmam ak ñi mu dëkkandool génn ngir amal ab doxum ñaxtu di ay jigéen loolu nag ki nga xam ne moo di Khadim Bey di njiital mouvement ànd defar Touba moom moo amal boobu lépp ndaje woo leen ngir ñu génn doxum ñaxtu waaye wax li nga xam ni moo leen métti ci boobee leen mbir lu jiitu may ñëw fii ci clinique ba ci laa njëkke ngir jël li nga xam ne moo di seen version dem naa tase ak benn vigile boo xam ne moom moo fa nekk bu sant Sall ñu waxtaan mu xamal ma ni waa clinique bi ci boppam xamal nañ ko ni pareeguñ ngir wax ci boobu leen mbir pour le moment ci foofee fa laa jógee ñëw ci doxum ñaxtu bi nga xam ne mooy am fi jamono ji lu ñu ëpp dégg ñu koy wax nag mooy justice pour Fatma Diagne waaye négligence bi tamit ñu jàpp ni lu ëpp la ñoom jigéen ñi ñuy xam le ni ëmb ak wasin dafa métti lool waaye rawatina nag bu ci jéey yu mel ni di am jamono bii dossier bi mi ngi ci loxoy yoon procureur daan na tijji ab l'enquête waaye jigéen ñi moom liñ bëgg mooy dëgg gi feeñ ñu xam fan la mbir mi féetee waaye tamit li ñu ñaxtu mooy dañoo jàpp ni di wasin ba pare di fa jaaree ñàkk sa bakkan loolu yi dafa war a jeex. tournalu hôpital Ndamatou ñun ñoo taxaw fii tey di woote justice pour Fatma Diagne ndax li Fatma Diagne dund nii ba génn àdduna ñu bëri ci ñun ñu ngi koy dund ñeneen ñi dund nañ ko ba jaar fi génn àdduna te seeni mbokk amuñu courage pour wax ñi ngi encouragé yaayu Fatma Diagne bi nga xam ne tey moo am courage pour wax parce que ñu bëri dund nañ ko te amuñu courage pour wax ndax lii métti na hôpital yi nit ñi ñoo ngi koy daw ndax négligence bu fi am di dem ci ay clinique fekk clinique yi bu ñu demee ñu gën ñoo négliger parce que koo xam ne doomam nee nga dafa toogee AGS yaa ngi koy suivre ba mu nekk 9e mois waroo xaar sax ba muy egg ci balaa war a accoucher war nga koo programmer pour césarienne ko defoo ko nga jël ko naan ko xale yaa nga fa ñu koy sonal tey jii ñun lii lépp ñu ngi koy dund fii ci Touba mu metti kenn ku ne muy man muy sama morom kenn ku ci nekk su toogoon nettali la kaawam xajul sax ci programme bii ñu nekk kenn ku ci nekk laa la wax man personne laa la wax li ma dund ci hôpital su ma ko doon nettali xajul ci programme bii ñu nekk sonn nañ tàyyi nañ hôpital yi ñu boo demee yenn hôpital surtout bii gën a nekk gën ñoo jege fii ñu taxaw dañ lay tëral ci suuf man accouché naa fa sama benn doom 7 personnes am nañ doom ci suuf ci sama kanam biñ ne maa tëddal ci suuf dama ne suuf si du ma fi tëdd ndax deret ji du tax sama yaram ñu mere ma di ma këll-këllee dugg naa fa 21 heures ñu war maa defal garab ba 3 heures du matin lañ ma koy doog a defal ndax lan di ma këll-këllee di ma wax lu leen neex naan ma yow bu fekkee da ngaa gën di tëdd ci suuf ba da doo tëdd ci suuf may leen man du ma tëdd ci ay deret pour am doom fii sonn nañ ñun waa Touba ñun jigéen ñi Touba sonn nañ hôpital yi négligé nañ ñu gis nga hôpital a ngi nii jegañu dañ ko fi romb di wiiri ba ay hôpital jéemul ndax am fa yaakaar hôpital bi sonn nañ daal. di am naqar ak tiis ak métit ci lii ñu dajale fii ndax lii képp kuy jigéen rek metti na la képp ku jaar ci njurum doom rek xam nga ne lii dal Fatma Diagne metti na te nag kaa yu bëri la du Fatma Diagne donc man daaw ci koor gi yóbbu naa sama rakk Seexul Xaddim muy accouché
dañ ko opéré fi ñu toog ci basang gi As Ndaw rakkam mu indi fa rakkam muy taaw mu ne ma man de sama rakk am na doom waaye doom ji dafa loru ma ne mu ne ma médecin yi sage-femme yi ñoo ko rey ma ne ko ci ban anam lañ ko reyee mu ne ma xale bi dañ koo tëral ci basang gi muy matu ba doom ji ñëw mu yuuxu médecin bi sage-femme bi ne ko sama doom mi ngi judd mu ne ko jógal yéeg ci kaw taabal ji bi xale bi jógee rek la doom ji ne put gital doq gi xale bi dee barki Serigne Touba Mbacke Cheikhul Khadim la amee ki ma ko nett ñoo bokkoon saal man ak moom mu metti lool waaw du benn cas du ñaar Touba li ñuy daj ci njurum ci njurum doom ëpp na dégg nga da ngay ñëw xam nga métti ni méttee jigéen di matu yéen ñi jaar ci matu ñëpp xam ngeen mat nga ñëw ñu lay maltraité di la manqué respect xale bu ndaw sa moroomu doom mooy ñëw di la maltraité di la yuuxu naan la ba nga koy def neexoon naag bu nu fontoo di la manqué de respect ba yow sa bopp doo xam fu mu nekk lii nag ñi ngi ñaan mbooloo ñi ngi ñaan képp ku ci war a am kii rek nañu dimbale ci lii metti na ba fa kanamu yàlla dafa yem metti na ñun jigéen ñi Touba sonn nañ ñun ñi xam ne passé na njurum doom de ñu ngi sant waaye sunu doom yi ak sunu gor yi toll ci njurum doom ñun ñoom lañ tiital ndax fi mu toll faj mi moom te ñoom ñoo jëloon seen engagement jàngi tubaab ba am seen i diplôme jël na ñun dañoo bëgg a doon sage-femme wala dañoo bëgg a doon docteur kon dañoo war a jël faj mi jox ko ak xam ak yellefam ëllëg si bi lu leen ci fay mu lew leen waaye yow na da ngay liggéey yaa ko jël di ko def te joxoo ko ak xam joxoo ko yellefam dërë bu la ci fay du lew boo ko lekk du la jëriñ dara te moom la ñuy def loolu la ñuy def manqué rek da ngay dugg hôpital ñu sol seen i saak di ci kër yi di romb ngay wax ak nee naa leen man su ma mënoon a jot ci président de la république ba mu conseillé ko téléphone dañ koy interdit hôpital dañ koy interdit hôpital ndax yow nit yóbbu naa sama doom mu sibur ñu koy professé di ko samp biteel ki koy mi ngi yor téléphone am di wax ak xaw ma faram lay wax xaw ma mais chéri mais lii mais lay ba sama doom na ko tubaab la dafa jàng na ko yow yaa ngi may gaañ li nga may samp demut li ngay samp demut xool li nga may def dégg nga li ngay samp demut dégg nga ba man xaw ma ci dara xam nga ma ne ko yow mii kii ngay sa boobu dafa siburu bay lo xamul fu mu ne muy awa sama taaw bu jigéen na ma yaay kii mi ngi may gaañ li muy def demut tawa ba mënut a def li muy def ndax di wuyu téléphone man su ma amoon dogal téléphone moom dañ koy interdit ci hôpital yi moom dañ koy interdit bu ñuy fajati ñu téye téléphone yi ban faj nit ñi ba pare ndax doomu aadama yàlla da koo fonk yonent bi fonk ko kon dañoo war a fonk doomu aadama yi te li ñuy am ci seen salaire yi malade yee tax ñu leen koy fay bu fa mala amutoon kenn du leen fay ay salaire nañ respecté doomu aadama yi salaam di jaare Fatma Diagne ak i mbokkam te di leen masaw te xam ne nag ku mel ne Fatma Diagne bari nañ fi xanaa daa feeñ rek te génn le waaye ñu mel ne Fatma Diagne bari na fi kon nag ñu bëgg a tey jii ñu taxaw ñun jigéen ñi ndax am doom gi ay conséquences yu bari da cee am ñii buñ deewut ñi ci jëlee feebar boo xam ne dootuñu ëmbati ndax am na ñoo xam ne dañuy am doom ba pare jëlee ca loo xam ne dootuñu ëmbati li may wax nii jigéen ñi taxaw fii ñëpp xam nañ ko da ngay ànd ak sa malade dem nga war ko ànd ak moom dugg bu xasee ba dugg bala nga koo gisati dañ naan la doom jaa ngi nii da ngay egg ci hôpital yi yóbbu sa mettit ñu naqaral la bay yow la nga yoroon sax da nga koy daati fàtte waaw ma defe ne woon jigéen bu ñëw ànd ak mettit ak ëmbam nan lañ ko war a defal lu dul di ko dalal waaye nag baa xam ngeen ne jàmbaar yaa ngi dem baa xam ngeen ne góor ñaa ngi dem baa xam ngeen ne jigéen ñi mën góor ñaa ngi dem te lépp ñu ngi koy jaaree ci am doom bi ñu sonn lool nag ëmb dafa metti wasin metti da ngay ñëw yor sa mettit war a yéeg pour ñu may la loxo rek nga yéeg rek danaan la yéegalal sa bopp ngay ngosi ba yéeg ñu nga ñëw ñu yokk la am na ñoo xam ne dañ leen a yokk ba pare di leen ñaw sans ñu pikiir leen boobu mettit kan jigéen moo ko mën a engagé wax dëgg yàllaam dafa metti nga wax ñu yëkkati ay kàddu yu ñagas tegal la ko naan la ba ngay def nangam taan yëguñu ko woon est-ce que noonu maanaam ne ba koy def yëguñu ko woon. jigéen ñi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ wax dëgg yàllaam Fatma Diagne dafa feeñ la waaye am na ñu mel ne Fatma Diagne ñu nekk ci dëkk bi da ngay gis gor su daw ba daye ci jigéen ñi jaboot gisut baay gisut kenn waroon na mën a toog tey uuf njabootam ñu xañ ko nii xañ na nag yàlla dëgg la de waaye tamit yaakaar naa am na loo xam ne ci ay mbokkam li ñu wax négligé ci la bokk hôpital bi nga xam ne nag jege nañu nga gis jigéen di am doom ak mettitu am doom nga yow kii am doom ak ki am doom ba pare ñooy bokk lal da ngay gis benn lal ñaari jigéen di ko bokk hôpitalu Touba yi nag bari na ci yoo xamante ni xañ na nag am nañu fa man waaye da ngay gis koo xam ne da daan fibéré nga di ko romb muy fibéré moom yaa nga romb ko muy réew li ci ak a pikiir
benn di yàq piqûre la yàq sa tànk wala ñu kirtaas la yàq sa biir ba nga jaaree ca dootoo amati doom kon nag dañoo sonn waaw kon nag suñu jigéen ñi dañ ñoo war a jàppale ndax sonn nañ ci amuk doom gi waaw wala ngay am doom ñu tëral la ci karo yi ngay amee doom karo yi wala benn man damaa gis ngay am doom 19h mën nga faa am doom fanaani sa kër waa léegi yow bu la yóbboo sa kër ay 22h 0h 1h matin dara daaneel la tension wala saigné léegi fekkee mu doon koñ bu xaw a ruqee pour ñu jël la yóbbu la bu taxi yombul est-ce que kooku jàmm dina fa am nan ñu jàppale nan ñu taxawu te tamit suñu borom kër yi sonn nañ ci njëndum ordonnance mi am na ñoo xam ne da ngay jënd bay bëgg a dee kon nag hôpital yi nan ñu dimbali da ngay feebar sax ragal a dem hôpital te yaakaar naa ne moom boo feebaree sa xel ci hôpital rek la waroon a nekk kon nag nan ñu dimbali jàppale jigéen ñi hôpital yi bu fekkee daa am ñoo xam ne amuñu espace nañ am espace boo xam ne ku am doom mën a toog dallu uuf sa doom mais am ñoo xam ne dañuy am doom ba génn duñ gis seen doom di boole ay lan ñetti nit waaw kon nag nan ñu dimbale nan ñu jàppale dégg nga nan ñu dimbale jigéen ñi sonn nan tàyyi nan ndax ku sañoon boo amee doom da nga koo uuf yar ko yiir ko rawatina nag doom di gisul baayam njaboot gu sew gisoo baay gisoo kenn waroon a gis sa yaay kon nag nan ñu dimbali taxawuñu jàppale jigéen ñi waaw da ngay gis am na ñoo xam ne benn ci man ndeysaanam bi ma seetaanee vidéo bi dama xalaat ne man pare naa ci njurum doom dootuma jurati ndax damay yaakaar ne la dal kee daf may dal te li ma ragalloo na ñii ñëpp kon nag nañ ñu dimbali jàppale ñu loolu rek la ñu wax ñun xuloowuñ xeexuwuñ nañ ci woo nag wàllum yoon bu fekkee ne mi ngi ci na lépp leer. di jaale mu Diagne mi nga xamante ne si ne rakkam moo fi bàyyi ko muy soxna Fatma Diagne di ko jaale yàlla suñu borom jégal ko ay bàkkaaram di xam ne wax dëgg yàlla loolu moom métti na loolu ñun askanu Gaar bu Ndaw ndax jigéen goo xam ne jàmbaar la woon liggéeykat la woon waroon na am doom wax dëgg yàlla ñu négligé ko nii wax dëgg yàlla ba mu ñàkk bakkanam moo tax tey jii bi jigéen ñi wootee waxtaan mooy leen léegi na leen jàppale soxna Fatma Diagne justice bi nga xamante ni si ne moo fi nekk mu def liggéeyam justice daal lañ soxla mu def ba pare ñi ngi lancé appel président de la République Diomaye Faye ne ko mu jàppale askanu Touba si hôpital yi nga xamante ni si ne ñoo nekk si dëkk bi ñu yokk ko ndax jigéen ñi am doom ci biir hôpital yi sonn nan faj mi seer na mag ñi faj mi métti na te hôpital yi nekk ci dëkk bi doyut wax dëgg yàlla ñi ñaan président ne ko mu yombalal faj mi ñi nga xam ñoo dëkk Touba yombalal lépp ba askanu Touba mën a gis seen bopp ci état yi nga xam ne seen ñoo fi jaar ndax Touba day dëkk boo xam ne dëkk Serigne Touba la ñi fi nekk ñëpp daanaka leen xam lu bari bari moo tax il faut que ñu jàppale jigéen ñi si faj meek li yëpp wax dëgg yàlla ba nga xamante ne si ne képp ku ne hôpital sa xel dina dal si jàmm ak salaam ñi ngeen ñaan nag wax dëgg yàlla soxna Fatma yàlla suñu borom jégal ko ay bàkkaaram yërëm ko te xaare ko àjjana wax dëgg yàlla ndax hôpital yi daal état bi il faut que bu jël ci ay responsable jàppale jigéen ñi Touba wax dëgg yàlla faj mi metti na trop wax dëgg yàlla. dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable expert waa Diaspora Plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wii ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction suñu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu suñu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plans architecturaux yu impeccable mucc ayib méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak Diaspora Plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyaux wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen
les professionnels liggéey bi gaaw na boole kook sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw ngeen woote si 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie +39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn Diaspora Plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali Diaspora Plomberie seen solution ci plomberie 24 heures sur 24 heures